salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar te di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. mbokk yi ñëw nañ ci live bi nga xamante ni moom lañ leen waxoon yéefar boobu ñu jàpp te muy saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu tam di saaga mboolem jullit plus particulièrement jullitu Mali waajooju moom la ñu téye moom ñi ko téye benn communauté bu nekk fii malien ñoom ñoo ko téye dinañ ci ànd ak kenn ci ñoom ci imaamu Mali yi moom nag dafa yàgg sonal malien yi comme niñ ko xamee rek Sénégal ñi fi nekk yàgg sonal sénégalais yi di saaga jullit yi comme ku mel ni Moussa Diagne ak ñeneen ñu mel ni ñoom léegi nag ñoom ñu yàgg koo rëbb pour jàpp ko far yàlla mu feeñ fii ci Sénégal am koo xamante dafa am ak moom problème mu nekk benn waykat bi ba nga ko porté plainte ñu téye ko ñu war koo juger suma juumul fan yi rek wala mardi lañ ko war a juger Maliens yi bi ñu yëgee loolu jullitu Mali yi bi ñu yëgee loolu ñu ne kii occasion la ñu ñëw fekk si ko fii Sénégal porté ko fi plainte ak Maliens yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii léegi jeudi incha allah wala boobu le 3 lañ koy jugé le 3 defe naa moom mooy mercredi xaw ma jeudi ci lañ koy jugé tribunal Dakar salle numéro 1 pour mbokk yépp teew ci dinañ fi indi imam bi nga xamante ni moom xam na procédure yi naka la jaaree ba pare tam dinañ leen tegal ay vidéo waa ji fi muy saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboole mi jullit te waajooju noonu kimit la kimit ñun yàgg nañ leen xam yàgg nañ leen dénoncé defoon nañ ci ñoom benn séminaire comme ku mel ni oustaz Fadel Ndiaye comme ku mel ni oustaz Alpha Ba comme ku mel ni oustaz Omar Diallo ak oustaz Atoumane Samb su ma juumul ñii ñoo séqoon ak oustaz Mor Kébé ñoo séqoon séminaire bi nga xamante ne dañ ko defoon ci ñoom séminaire boobu noonu duré woon na lu tolloog ay 5 jours jëm une semaine te li may wax nii war na mat léegi 4 ans wala 5 ans séminaire boobu kon moo lay war ne ñun yàgg nañ leen détecté yàgg nañ leen xam wax seeni mbir waaye léegi nag la ñu gën a feeñ comme TikTok bi nga xamante ni de moom TikTok bi moom façon nit ku nekk mi ngi ci kimit yooyu aleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Abdallah kimit yooyu ñooñu seen pas-pas mooy gëmuñu benn lislaam gëmuñu diine christianisme benn diine gëmuñu ko diine bu jógee koo ci kaw asamaan ñoom gëmuñu ko ñoom ñi nekk fii nii dañoo jàpp ne ñoom dañoo war a delluwaat ci ceddo gi mooy suñu maam yi te la ñu nekkoon laataa lislaam doon ñëw laataa christianisme nekkoon waa ji tamit moom loolu la gëm dafa gëm comme lu mel ni Firawna nga xam ne Firawna moom ci diine boppam la nekkoon waaye yàlla yabal yonent yàlla Muusa alayhi salaam mër mu ñëw pour waar ko léegi ñoom nag ci diine Firawna la ñu nekk mooy kimit bii ma lay wax nii te mu nekk Mali xam naa dinañ ñëw léegi ndax 14h30 la ñu waxoon la ñuy dugal imam bi nga xamante ni moom moo yore kàddu malien yi nga xamante ni ñoom ñoo ko porté plainte gis nga ko fii ci Sénégal kon lii nii dafa am relation ak sénégalais yi loolu moom moo tax ñu ne xaaral ñu def live bi pour partager ko mbokk yi ñëpp tout ñu xam ne lii alerte la pour wane ne danger bu rëy dugg na Sénégal
dugg na Mali dugg na partout dans le monde moo ñooñu ñuy wax kimit les kimitismes ñooñu nga xamante ni fan yi passé maa ngi gis ku ñuy wax Tunkara ñëpp xam nañ ko te mu nekkoon 2S mu invité kenn ci ñoom kenn kooku ci ñoom moom mu wax saraaxatan ñoom gëmuñu diine christianisme gëmuñu diine l'islam ñoom ci lan lañ nekk nee nañu ci la maay ci seen maam yi nekkoon mooy ceddo ñoom nee nañ diine ceddo lañu yor te loolu dinaa leen wan ni mu nekkee ay caaxaan ba pare dinaa leen wan ñoom tamit seeni caaxaan ndax doy na ci pour nga xam seeni caaxaan rek ñoom diine yi dañuy wax ne diine arabe la exemple l'islam culture arabe la moo tax ñoom duñ ko jël moo tax ñoom nee nañ duñ ko jël te pourtant ñoom lépp lu ñu soxla ci yeneen culture yi même ba ci culture arabe sax dañ koy jël exemple ñoom su fekkee ne ndax la plupart ñoom ñëpp Europe la ñuy faral di nekk genre idée boobu fa lañ koy faral di jëlee ñooñu dañuy tukki di dugg ci avion yi di yor ay tablette di yor ay portable te loolu nekkul woon suñuy aada nekkul culture nit ku ñuul koo xamante ne exemple fii ci Sénégal nen moo ko defar tubaab bi ñoom ñoo defar technologie bi liñ ci jëfandikoo yépp tubaab bi ñoom ñoo ko defar léegi yow naka ngay waxee ne yow doo jël culture jàmbur ba pare lépp loo soxla ba ñoom sax boo leen xoolee seeni solin da ngay gis koo xam ne day sol costume wala mu takk cravate ba pare nag ne day dellu li maam yi nekkoon kon loolu moo lay wan ne loolu caaxaan la waa ji nag alhamdulilah teg nañ ko loxo ba ñu ko war a àtte alma téléphone boobu pour su ko defee ma teg quelques vidéos yi nga xamante ni ñoom ñoo ko jàppalu tëjlu ko ñu war koo àtte le 3 incha allah mi ngi nii lañ leen njëkk a woon waa ji ba pare li muy wax nii nag nit ñi traduire nañ ko mi ngi nii waa ji la. akan alimami ba biye minnu bɛ misiri kɔnɔ n'aw y'aw ta kɛ misiri kɔnɔ ka kuranɛ kala k'a ta aussi a ta anw ɲɛ sira la a ye muso to yen aw ba biyew tɛ se ka tasuma wuli anw ka jamana kɔnɔ k'anw k'an da man tugu o kan ko ni silamɛya tɔgɔ silamɛya ba biye kisɛ silamɛya n'a jara a y'a da aw baw kɔfɛla la mali dabɔ ni makan kɛra silamɛya n'a bɛ tigɛ aw ba biye kisɛw la dɛ wa n'aw magara an ka jamana fana na a bɛ tigɛ na essence ko manki o tɛ tɔɔrɔ dɛ o tɛ tɔɔrɔ cogo min na dɛ misiri wele baliya fana tɛ anw tɔɔrɔ ten de kurantigɛ ba ye a ye ba biye kisɛ n'i y'a mɛn alimami ɲɔgɔnna misiri welela ɲɔgɔnna misiri welela tɛ yen a bɛ mobili dɔ de kɔnɔ a bɛ ka takisi dɔ de ta o n'a tɛna taama n'a tɛna ma ju kan de ka taa misiri wele i bɛn'o fɔ a ye i y'a mɛn i ɲɔgɔnna dɔnkilidala tɛ mikoro la i ba kisɛ in i bɛ k'a fɔ kuran dɔ de bɛ ka mikoro ye animé o n'o kuran tigɛra n'i tɛna i da biri ba bɔbara la de ka misiri wele kuranɛ tɛ kana émission. mbokk yi soo leen dégloo noonu li muy wax saaga yu bon yu ñaaw lay saaga l'islam gis ngeen ko nodd bi nga xamante ne moom lay imité nee na noddu comme musiciens yi rek gis nga ko te wax yu bon lépp nag traduire nañ ko mais traduction yi dafa ñaaw ci olof ay saaga ndey ay saaga baay lépp mu saaga ko jullit yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xataa ba même damay junj rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam le fait que ci ay soxnaam sax wax na ci ay wax yu bon waa jii nii te xoola boo xoolee xam nga day réclamer maliens yi seen d'origine la ñu nekkoon mooy diine ceddo ba pare moom boo ko gisee ma nga wat bopp bi te zulu bi wat bii mu wat
da lay leer ne xamee wuñ ko suñu aada xamee wuñ ko te naka noonu tamit yëre yi nga xamante ne moom la sol montre yi nga xam ne moom la sol suñu aada xamee wuñu woon loolu gis nga ko kon moo lay wan ne ñii ci kéeféer la ñu nekk te ñii nii ñi ngi fii Sénégal am nañ fi ay groupe WhatsApp am nañ fi lépp wax naa leen sànq ne leen am na kenn ku Tunkara invité woon am na koo xamante ni doon na doon def débat ak oustaz Fadel Ndiaye ñuy wax olof comme ñun di saaga yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci ay soxnaam di wax ci l'islam lu nekk mi ngoog léegi nañ déglu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko porté plainte bañ demee déclaration bi nga xamante ne defoon nañ ko. képp kuy imam képp kuy noddukat ak mu naan déet képp kuy wuyoo laa ilaha illallah muhammad rasulullah nekk jullit bu doon ay waxi kii sax waxi sabotage nii rek sax ñu kii mais moom saaga nu mu gën a bon nu mu gën a metti la koy teg ci teeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mooy di gën di ñu néew mooy koo xam ne moo ñu gënal suñuy ndey moo ñu gënal suñuy bàyyi ay saaga yu ndey yu bon lay teg ci teeru yonent bi sax ay kay soxanaam ak ay saxaabam xam nga saaga nu mu mënte kii démb rek ñu ma doon laaj ñan saaga ma ne déet man saaga moom mënuma koo répété man waaye Sénégal xamoon nañ fi ay saagakat yi ñu xam Sénégal fii du ma tudd nag tudd waaye ñi ci dàq saaga yemuñu kii nii ci ay ci weeyam wallahi saaga nu mu gën a bonee wallahi la koy teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dafay jam jullit ñi ci seen biir pas-pas waaye ci seen diine mu nekk nit koo xam ne mu ngi diggante Paris ak Dakar France lay toll di saaga mënul dem Mali parce que xam ne bu fa demee moom justice bu ko fay xaar lu mu tas ci ay kër lu mu tas ci ay kii moo bari kon dafay bëgg a ñëw lakkatu ji Sénégal fii ñëw ubbi fi boîte de nuit moom mooy gérant bi loolu moo tax tout le temps mu ngi fi léegi nag mu ngi nekkee noonu comme que mu ngi France mu ngi am protection foofu noonu France léegi mu am woykat boo xam ne tamit da ko diffamé di ko saaga di koy sosal kooku porte ko plainte fii Dakar ñu jàpp ko biñ ko jàppee nag maliens yi seen haut conseil islamique ñoo ko porte plainte ñu ne kon comme que kii mënuñu ko am Mali kon nañ ko porte plainte parce que Sénégal ak Mali li ñu boolee dafa bari waaye li ci gën a rëy mooy diine li war ngeen xam ne kii moom trouble la à l'ordre public. li ñuy xaar ci état wu Sénégal dañuy gërëm suñu président de la République gërëm suñu premier ministre Ousmane Sonko ñi nga xam ne ba léegi ñu ngi téye justice bi am doole ci justice bi Sénégal dëgg réewu justice la waaw li ñuy xaar ci ñoom ñu wax lii dëgg parce que réew justice moo ko téye ñu wax lan muy lii maanaam xale bi la mu mérito nañ ko teg li mu gën a kiiwee man du ma yéene nit mukk prison waaye kii yéene naa ko mu dee ci biir kaso kii yéene naa ko mu dee ci biir kaso wallahi parce que la muy wax yàlla méttiwul yàlla li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam méttiwu ko ñun la bëgg a jam ci suñu xol te mu ngi ñuy jam ci loo xam ne kooku moo ñu gënal suñu ndey ak suñuy bàyyi kon fu mu nekk nii lii mbirum Sénégal yëpp la bëgg naa ñëpp a jóg pour kii nii ñu teg ci moom le maximum de peine waaw mu xam ni keneen bu xalaatee lu mel nii rek da nga dellu ginnaaw nga xam ne vraiment du ma tooñ seen islam ñoo làkkatu ji fii Sénégal. defe naa ñu ñoo ko dégloo noonu au conseil bu Mali ñoom ñoo jokkoog man wax ma ne ma lii dañoo bëgg pour mu tasaaroo pour su ko defee ñëpp dem teew ci procès bi pour su ko defee ñu xam ne jullit yi lii metti na leen su ko defee ñu teg ko daan yu méttee su ma leen liiraloon gis nga lii nii texte bii nii ci li mu wax la texte bii ku ko mën a capturer nga capturer ko après yow nga liiral ko sa bopp waaye man vraiment saaga yi mënuma koo liir saaga yu ñaaw yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay soxnaam wallahi alazim lu mu gën a ñaawee comme ni ko mbokk bi waxee gis nga lii texte yi ak audio bi ñu ko traduire bi ma ko dugalee sama groupe WhatsApp yi ñëpp ku dugg da nga naan supprimer lii mën naa leen ko wan ku dugg da nga naan supprimer lii groupe yi ma ko dugal yëpp dama ko mujjee supprimer à cause de lan saaga yi ni mu ñaawee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko doon saaga jullit yi la ko doon saaga gis nga ko kon lii nii dañ cee war a taxaw ñu dénoncer ko partager ko pour su ko defee ñëpp teew ci procès bi kii nii moo gën a yées waa jii di Moussa Diagne moo gën a yées kii di Sang Ndiaye ndax
man dégguma ñoom Moussa Diagne ñoom Sang Ndiaye di saaga nday yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa xawla wala quwwata illa billah ak ay soxnaam façon bu mu gën a ñaawee gis nga temps Assane Diouf saaga yu ñaaw yi mu doon saaga yenn autorités yi nekk ci réew mi kii nii air boobu la may jox wala mu gën a raw sax Assane Diouf ci jamono yi mu xamante dafa nekkee Amérique kon xaaral ma tijjiwaat téléphone bi tijjil ma téléphone bi nag moom ma ko ndax sama beneen téléphone bi dañ ko sàcc mais bii téléphone may waxtaan ak yéen ay mbir yu bare bari yoo xamante ne ay lu ko concerné mi ngi ci mi ngoo moo tax ma transféré ci quelque affaire imam la imam Sankare nekk imam daal jàkk bi ñu woowee masi kii may bëgg a teg nii mooy imam Sankare moom laa fi war a invité léegi boo moytul mi ngi may suivre ci live bi moom war naa dugg leeral mbir yi naka la tëddee mi ngi nii waaw macha allah imam Sankare yaa ngi may dégg jël naa la imam Sankare mi ngi ci ligne bi jël naa ko imam asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum asalaam wa rahmatullah wa barakaatu. bismillah. salaamaaleykum. Cheikh bi maa ngi lay nuyu di lay ziar. ñu ngi delloo ziar xam naa nga may ma tuuti ma teg sa déclaration bii nii xam naa dafa gudd nag mais du ma teg lépp 11 minutes la suñu paree yow nga ñëw ñu poser la ay questions nga def fenn exposé pour nit ñi nga xamante ñoom ñooy déglu waxtaan bi dinañ ko partager fépp dinañ ko yóbbu YouTube dinañ ko yóbbu TikTok mi ngi TikTok nii waaye dinañ ko yóbbu WhatsApp fépp fu ñu xam ci réseau yi Facebook dinañ ko fa partager léegi xam naa ma teg vidéo bi ba pare incha allahu taala. rahman mu nekk juma bu mag mu nekk Fleuris Angle Escafé li tax ñu ñëw taxaw fii nii dafa am li dal ci kaw toute la communauté musulmane. mbokk yi dañ tapoté live bi. 2 milliards de musulmans. dañ tapoté. dañu attaqué ci seen i pas-pas ci seen i diine ci lépp ci li leen gënal seen i bopp li leen gënal seen i ndey li leen gënal seen i baay maanaam dafa am benn xale malien nekk activiste muy yëngu ci lan ci saaga léegi nag saaga bu ko doon yemale ci boppam ñu ne ko moo xam man ni personnellement su ma saagoon ma ne ko jëgal naa la waaye dafa laal loo xam ne vraiment mënu ma koo jëgale nit yéenoo ma kenn prison waaye ci moom yéene naa ko mu max ci biir prison nit ki yow nga bàyyi sa lépp jëmale ko ci l'islam mais di ci teg loo xam ne saaga yoo xam ne mënuma koo traduire ci wolof waaw parce que dama jàpp ni saaga yu mel ni amul ci baatu wolof moom malien la activiste la mu ngi dëkk doomi jullit la nee na ni moom jullit la woon waaye bàyyi na l'islam nee na depuis 2015 la bàyyi julli nee na depuis 2015 la bàyyi julli pourtant jàng na alxuraan ñu ngi naan mu ngi askanoo benn dëkk bu ñu woowee Touba Mali mu nekk dëkk ay saraxu ci ñu fa nekk ñëpp ay jullit mën naa ne ni foo dëkk ba moo gën a jullite te Mali fa la jàngi alxuraan waaye dafa jëkk rek naan bàyyi naa l'islam soo bàyyee l'islam yaa xam ñu duñu forcé kenn mu dugg suñu diine ku génn yaa xam waaye ku génn ku nekkul ci biir moom nañu respecté duñu forcé kenn nga bëgg ñu waaye soo bëggee am jàmm ak ñun dañu respecté te respecté ñu mooy respecté loo xam ne ñun nii ñu ñoo ko bokk mooy suñu diine l'islam man dama ñëw déposé plainte ci sama tur dama ñëw déposé plainte sama tur imam en tant que imam dama ñëw déposé plainte man dëgg ma réseaux sociaux yooyu noonu dama koy suivre mais dafa am benn imam bu tollu ma ni yónnee ma bi ma yónnee ubbiwu ma ko après dafa woo mu ne diw yaay diw ma ne waaw maay diw ma ne diw moo ma yónnee sa numéro ma ne diw boobu de xam naa ko docteur bu mag nekk Côte d'Ivoire mu ne dafa am li ma la yónnee ubbi ko xool ko mu nekk ay vidéo yu bari moo ngi ci benn
yeggaluma ko dama koo kii samay rongoñ tuur mu nekk loo xam ne bépp jullit bi ñu ko kii boo ko dégloo doo mën a nelaw maanaam saaga ndey yoo xam ne mu ngi koy tàmbali ci l'islam seen nangam taan saaga yoo xam ne billaahi mënu ma koo wax démb bi ma taxawee jàkk ju ko ci nit ñi ne mën a noo di mënu ma koo partagé ni mu ne l'islam nangam taanu l'islam ndeyu l'islam yonent ba nangam taanu seen yonent ndeyam soxnaam yi di leen daggal benn par benn yéen saxaaba yi ñoom Aboubacar Jibril la noddukat yi après mu ne képp koo xam ne jullit la képp koo xam ne yaa ngi wax laa ilaha illallah sa nangam taanu ndey sa nangam te nu mu koy waxee dafa ñaaw xam ne loolay wax xam nga bu nekkee France dafay nekk ci liberté mais dafa ñëw ubbi ab baar la xaw ma dancing la ubbi fii Sénégal léegi nag mu ngi diggante Paris ak Dakar léegi nag dafa nekk noonu ba saaga seen benn woykat bu mu saagaa woykat boobu noonu woykat bi ne xaaral comme que moom kii dafay nekk Sénégal woykat bi dëgg la laa dëgg la Sidiki Diabaté ñu ne dafa jotee ak kooku xaritam loolu sàmm rek ak paadi ko xam nga dafa saago kooku di faame ko wax ay waxi ñaaw kooku ba toog lekk fii ñu jàpp ko biñ ko jàppee nag comme que Mali ba ma ne xam nañ ni kii mënul dem Mali parce que bu demee Mali dañ koy jàpp mënul dem Mali mais comme que jàpp biir Sénégal benn moment ñu profité ñëw gën a corsé liñ koy tëj waaw dossier mbir mi du mbirum malien bu doon mbirum malien la ma dugg ci kii man fii laa juddoo sama yaay fi lu juddoo sama maam fii lu juddoo depuis très longtemps du mbirum malien mais mbirum l'islam la mbirum pas-pas la mbirum gëm-gëm la lu ñu gën a bëgg moo ñu gënal suñu bopp moo ñu gënal suñu ndey moo ñu gënal suñu yaay kon mbir mi du mbirum malien nit ki mënula tooñ l'islam ca Mali ñëw naa damay ñëw réfugié wu fii Sénégal mënul nekk Sénégal dëkk l'islam la malien yi gënuñoo gëm l'islam que sénégalais yi Sénégal fi muy dëkk maam Alaaji Malick fi muy dëkk maam borom Touba sunu maam ñu baax fi lañ tëdd yaa ngi dégg kon mënoo def lu bon fële ñoo na damay ñëw Sénégal yéen sénégalais comme que gëmoo leen yàlla gëmoo leen diir xaaral ma réfugié aussi yéen comme ça ñu leen dàppale loolu mënuñ koo seetaan. yéen sénégalais ñu ngi initiative daa koy dëkkal fii réfugié ko wala ñu ko yan Sénégal déet moom dafa ñëw investir ci lan ci boîte de nuit nit ñi di fanaan di fecc di naan sàngara moom day naan sàngara yooyu la ci loolu comme que moom am na il faut mu ñëw moo koy gérer léegi kon moom il faut muy di ñëw Sénégal léegi nag ni mu kiiwee ci la woykat boobu profité porté ko fi plainte bi mu ko porté plainte nag maintenant fu mu nekk nii ñu tamit dañu dem man jóg naa porté ko plainte xam naa ay nit di ko porté plainte sama plainte gi nii mën naa ko fi du ma nëbb tuuma sama kanam day feeñ xam nga porté naa ko plainte ci turu l'islam porté naa ko plainte ci turu l'islam kon dafa jàppale boppam français ak sénégalais parce que fii dafa am ay affaire loolu moo tax mu ñëw Sénégal fii nii waaw. ndax mën na loo xam ne jàpp nañ ko wala ba léegi. mu ngi ci loxol yoon ci plainte bi ko woykat boobu plainte mu ngi ci loxol yoon léegi ñun dañoo dugal yeneen plainte au conseil islamique bu Mali ñoom ñoo délégué ay nit kii bokk na ci kii nii docteur Maïga bokk na ci ñoom la ñuy délégué daggal leen bi avion pour ñu ñëw def plainte ci turu au conseil islamique ci turu tous les musulmans du Mali moo ñu ni muy imam muy docteur Mohamed Maïga léegi nag am na avocat yi ñu saisir avocat yi defal nañu suñu plainte ñun li ñu bëggoon démb lañ ko waroon a jugé alhamdulilah renvoyé nañ ko ñu ngi sekku képp koo xam ne sénégalais nga képp koo xam ne jullit nga képp koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gënal sa bopp moo la gënal sa ndey ak sa baay képp koo xam ne yaakaar nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ramul bés penc suba incha allah na nga jóg waa ji ñu def ko plainte ñu jóg nekk benn say doo koy plainte comme ça su boobaa bu ñëwee talaata bii di ñëw le 16 la ñu wax nañ ko war a jugé balaa talaata bi kii ñu daggaloo ko le maximum de plainte procureur xam ni kii warul réfugié wu fii Sénégal sénégalais yi war nañoo xam ni kii waruñoo lakkatu fii Sénégal doo tooñ l'islam doo ma tooñ ñëw dugg sama kër naa da ngay lakkatu sama ginnaaw déedéet doo ma tooñ ñëw lakkatu sama ginnaaw kon Sénégal dëkk l'islam la mënoo tooñ l'islam mu ñu naan da ngay lakkatu Sénégal loolu saaga la sax ci sénégalais yi loolu saaga la sénégalais da ngaa xeeb sénégalais yi da ngaa xeeb mbokk yi defe naa liñ ci déglu doy na
imam mi ngi nii imam Sankharé su ko defee mu gën ñu ci indil ay leeral imam ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm bu baax a baax di ñaan yàlla yàlla mottali seen yéene bismillah. waaleykum asalaam wa rahmatulah. maa ngi lay nuyoo maa ngi lay delloo nuyoo di la delloo ziar. ñaan waaw yàlla bu mën a yëkkati kàddu bi rek. ma ne maa ngi lay nuyoo. wala maa ngi lay delloo nuyoo ak ziyaare. di ñaan yàlla dimbali lislaam yàlla yëkkati lislaam. amin amin amin. yàlla nu yàlla boole ci ñi xeexal lislaam. amin amin. mbir mi lu doy waar la. man ñi la conseillé naan na nga supprimer vidéo yi vraiment ñooñu dama ànd ak ñoom. dëgg la. waaw parce que xam nga sunu kilifa yu mag yi ci diine ñoom Omar bun Abdul Aziz dañ doon ne nañu lu bon moom dañ ko war a rey dañ ko war a rendi mu yem maanaam bu ko partagé. dëgg la. amitul baatil bi sukuti anhu. waaw dafa am ñoo xam ne boo leen di partagé rek yaa ngi leen di defaral buzz. te kii dafa nekk koo xam ne méttiwul loolu. kii dafa nekk ab kéeféer ndaxte moom moo ko annoncé ni moom murtad la. bu murtadee bàyyi diine lislaam yàllaa ngi dugal ci diine gi ñoo xam ne ñoo ko ëpp jëriñ fuuf. dëgg la. moom amul xam-xam amul amul dara. amul doole mënul liggéey. lenn rek la yore fu muy mën a amee xaalis mooy làmmiñam. nee na ni bàyyi na lislaam nee na bàyyi na julli depuis 2015. nee na ni bàyyi na lislaam wala bàyyi na julli depuis 2015 génn ci diine gi. boo génnee ci diine gi dañoo nekk ci droit yoo xam ne dañoo nekk ay légalistes c'est son droit absolu. ñu génn dem fu ko neex ñun duñu forcer kenn mu dugg suñu diine. laa ikraha fi diin. duñu forcer kenn mu dugg suñu diine. waaye na respecté suñu diine. na respecté suñu symbole yi diine yi. dafa am loo xam ne boo ko laalee ci suñu diine di nga jot suñu jikko. dëgg la. loolu yàlla di ko taxawu fi diinikum fa qaatilu aimatal kufri. moom dafa bokk léegi ci aimatul kufri. dafa bëgg na dafa bëgg na siw na négativement. bala maa commencé damay bëgg indi benn anecdote dafa am at boo xam ne mu am koo xam ne dafa ñëw fekk dafa dem màkk fekk ci période aj fekk nit ñi di aj mu taxaw xam nga période aj moom màkk day bari nit kaaba gi ñu fay tawaaf bari mu ñëw taxaw ci biiru zamzam ci teenu zamzam boobu nit ñaa ngi ci teenu zamzam ñii di root ñii di naan ñii di kii mu jëkk rek taxaw fa rek saw ci teenu zamzam maa ngi déggul si kàddu yi bi mu ko defee nit ñi jàpp ko dóor ko ba muy bëgg a dee policier yi ñoo ñëw muccal ko ci nit ñi léegi nag après bi ñu ko yóbboo ñu la ki meew diw lan moo waral nga def lii moo ne ni dama gis nit ñi bari ñu siw te man kenn xamuma léegi fu mu nekk nii moom histoire dina bind sama tur maanaam siw na mais ci côté bu bon ba kii tamit loolu la def dafa siw mais ci côté bu bon ba firaaw na siw na ci ni ku bon la waaye kii la mu wax firaaw na ñemewu koo wax iblis siw na ci lu bon kii la mu wax iblis ak li ñuy wax ci moom ni moom mooy source mal source lu bon lépp ku ñu kii naan satan iblis moom li mu wax iblis a ñemewu koo wax dëgg la Charlie Hebdo jaar na fii Sénégal ñëpp a naqarlu ko jullit yi ñëpp a naqarlu ko sunu njiitu réew mi fa demoon am na ñoo xam ne ba léegi nee na billaahi duma ko baal dëgg la Charlie Hebdo la mu wax kii la mu wax Charlie Hebdo ñemewu koo wax dëgg la da mu jël teg ko ci deru ki gën a sell ki gën a set ki gën a ragal yàlla koo xam ne moo ñu gënal ñun sunu ndey moo ñu gënal ñun sunu bàyyi moo ñu gënal sunu lépp mu jël ko ter ko ci deram ngir lan ngir alal
ngir xaalis ndax xaalis jar na ko. déedéet. bàyyul yàlla bàyyul yonent xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay Charlie Hebdo dañuy caricature moom ñaaw na lool mais kii day jël ay saaga ndey da koy teg ci deram. ndeysaan gis nga ko. saaga ndey da koy teg ci deru sahaaba yi. waaye mu ne déet l'islam ay saaga ndey yu bon lay teg ci l'islam. saaga ndey yu bon ñi koo xam ne képp koo xam ne imaam la képp koo xam ne noddukat la waaye képp kuy wuyoo tawhid képp kuy wuyoo laa ilaha illallah. problème bi mooy ni moom ay soppeem dañuy bëgg a jël sunu débat yóbbu ko feneen. dañuy bëgg a jël sunu débat ñun yóbbu ko feneen. dañ ko bëgg a yóbbu naan xeexu sunna la. dañ kaa bëgg a yóbbu ci ni lii xeexu sunna la. naan lii xeex ni waa ji ne kii wahabit yi lay attaqué. subhanallah. ñu ne kon yeneen jullit yi seen yoon nekku ci. kon yeneen bi wahabit yi ñoo ko. kon yeneen bi wahabit yi ñoo ko. c'est ça le problème. non xam nga manipulation moom baaxul. te moom waa ji moom bàyyul Ousmane Chérif Haydara. koo xam ne moom jiit la ci lan ci tariqa yu suufiya dëgg la bàyyil jiitu chiite yi foofu noonu gis nga au conseil islamique kan mooy président bi Ousmane Chérif Madani Haydara. muy borom tariqa bu mag foofu noonu Mali moom moo jiite au conseil islamique. moom actuellement nii moom moo ngi Sénégal fii waaye moom ànd na ci lan ci plainte bi. waaw macha allah. waaw Ousmane Chérif Haydara moom ànd na ci plainte bi ñoom ay kiyom def nañu déclaration. même ku jiite chiite yi Mali di Chouala Baye Haydara maa ngi gis déclaration muy ngañ affaire mu ne ni kii nii vraiment ku bàyyil yonent bi vraiment ñun duñ ko may jàmm. looloo tax mënul dem Mali parce que xam ne ni képp kuy jullit au Mali ànduñu ak moom léegi nag ñoom dañuy bëgg a yóbbu kii bi nag affaire sunnite la affaire wahabite la. waa mais ndax sunnite yi ñoo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ndax sunnite yi kese ñoo moom soxna Aïcha. ndax sunnite kese ñoo moom l'islam parce que dafa ne l'islam nangam taan dama jéggal saaga ndey bu bon. saaga ndey yu muy saaga melu nag saaga ndey yu ñu tàmm fii di koy dégg ci xale yi ñu koy wax. c'est plus grave. billahi kon xanaa sunnite yi wala wahabit yi ñoo moom l'islam xanaa sunnite yi ak wahabit yi ñoo moom Malaka Jibril. c'est pas ça le débat. débat bi nekkul ay débat wu sunnite wala débat wu wahabit wala débat wu tariqa. dëgg la. au conseil islamique barki démb rek lañ jógee ci Cheikh Mahi Niass. am nañu rendez-vous pour dem rencontrer sëñ Mountakha. waaw kon affaire bi mbirum l'islam la. dëgg la. damay fàttali ni fii au Sénégal. sunu maam ñu baax ñi la ñu am ci daraja ci l'islam lépp ñu ngi koy amee ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. nga bëgg naa ni non ñoom bokkuñu ci rasulillah suñu teg wahabiti rek ñoom moom rasulillahi. loolu moo tax man gën a tax ma dugg ci mbir mi jullit laa ñaan yàlla boole ma ci jullit yu baax waaye mbir mi ni ma ko waxee woon ci vidéo ba man xale bi musuma kaa xam billahi wallahi alazim musuma kaa xam musuma sax dëgg tur même su ma ko déggee musuma koo prêter attention parce que man TikTok gis nga sànq yow yaa ma doon expliquer nan laay def bu dugg ci ay live. dëgg la TikTok boo duggee sama page TikTok boo duggee sama page man samay xutba laay dugal jeex na wala samay waxtaan laay dugal jeex na. yaa ma doon expliquer xaw ma lu bari ci TikTok du ma ci défilé. dëgg la. voilà kon man dañ maa yónni. waaw maa gis waaw dafa am kuy bëgg a dugg xanaa.
waaw daa am ñu bëgg a dugg mais garaawul nañ la jël ba pare ba nga wax ba pare. waaw non su amee ñoo xam ne dañu bëgg a poser question mën nañ ma ko poser ma gën leen leeral. waaw man sax question bi ma bëggoon am mooy question bi ma amoon mooy. date bi kañ la mercredi lañ ko war a juger. waaw. maa ngi ñëw si mercredi lañ ko moom mardi lañ koy juger digganteem ak Sidiki Diabaté woykat ba mardi 23 mardi 23 lañ koy juger mooy digganteem ak Sidiki Diabaté. waaw damay dégg mooy waa ji damay dégg. waaw. alarba bi ci topp. waaw di mercredi moom lañ koy juger digganteem ak l'islam. ok mooy le 4. le 24. le 24 dama juum le 24. le 24 mercredi 24 lañ koy juger digganteem ak l'islam. digganteem ak salle jullit numéro 1. salle numéro 1. waaw salle numéro 1 boo duggee rek sa càmmoñ. waaw foofu la waaw. waaw foofu lañ koy juger waaw. léegi moom dégg naa cumul la ndax ki jiite au conseil islamique bi. doon jokkoo ak man. vraiment waa ji cumul la. ci diine Firawna la nekk. waaw diine Firawna. léegi moment bi ñoom li ñuy xeex mooy comme ceddo yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii Sénégal. ne ñoom dañuy jéem a xeexal der bu ñuul. li seen maam yi nekkoon ak yu demee noonu. loolu lañ may expliquer. waaw. D'accord waaw. kémitisme du ma ci sori trop parce que c'est pas ça le débat mais il faut nit ñi xam ni ñun balaa l'islam ñoom balaa l'islam ñëw suñuy maam lu ñoom ñëpp pratiquement ay ceddo la ñu woon. mën naa ne sax même yonent bi sallallahu alayhi wasallam balaa l'islam ñëw seen maam yëpp ay ceddo la ñu woon di jaamoy xërëm. loolu moo amoon màkk moo amoon partout dans le monde. yàlla baaxee ñu indil ñu l'islam. yónni si ñun ci gën di bindeef. léegi nag mu am ñoo xam ne dañoo sentir l'infériorité bi leen tubaab yi imposé. tubaab yi dañoo imposé ni ñoom ñoo supérieur. ni ñoom ñoo gën ci nit ñi tubaab bi loolu la ñu imposer nit ñi ni ñoom ñoo gën ci nit ñi ñoom ñoo am civilisation ñoom ñoo am histoire. Sarkozy ñëw ne fii wax ñu ko carrément ni amoo leen histoire. léegi li tubaab bi imposer loolu mu am ci sunu nit ñoo xam ne ay borom xam-xam ñoo xam ne bañ nañu loolu léegi jéem nañoo utal nit ku ñuul histoire ak civilisation. léegi nag foofu noonu il faut ñu indi loo xam ne moo jiitu civilisation tubaab yi loolu moo tax ñooñu ñu delloo Firawna. waaw. kémit mooy lu ñuul. kémit mooy lu ñuul. nee nañ ni Firawna ku ñuul la woon. kon Firawna moom moo def civilisation égyptienne mooy les pyramides le sphinx et cetera et cetera. maanaam loolu ñoom Cheikh Anta Diop ñoo ko indi ñoo ko théorisé. dëgg la ñoom Cheikh Anta Diop ñoo ko théorisé nekkoon nit ku ñuul maamam moo mag maamu tubaab yi civilisation moo jiitu civilisation tubaab yi loolu réaction la loolu rek won tubaab yi ne sunu maam ñun nit ku ñuul ni ñun ñoo tabax ci pyramide te yéen ni mënoo leen tabax ci pyramide sunu maam yi ñoo nekkoon Égypte waaw léegi nag loolu bi mu kiiwee xam nga Cheikh Anta Diop loolu da koo théoriser rek bàyyi ko noonu ci téere yi mais Cheikh Anta Diop mos na nekk daam katu xërëm. dëgg la léegi nag mu am ñi ñëw après ay américains ay occidentaux ñëw dugg ci nit ñu ñuul ñi gëmloo leen ni. yéen dëgg-dëgg yéen bu leen nangu ay diine yu ñu importé ñu ñëw di leen koy imposer pour coloniser waat leen. diine yi nasaraan nee na tubaab yi ñoo ko importé indil leen ko. pour coloniser leen. ak seeni culture. diiney l'islam arabe yi ñoo leen ko indil pour coloniser leen. nekk pour coloniser waat leen. alors que yéen am ngeen diine boo xam ne moo jiitu ñoom seeni diine. am na seen diine yoo xam ne seen maam yi la ñu doon jaamu ba léegi moo ngi fi kon delluwaat leen ci li seen maam yi doon jaamu. ñu tuddee seen bopp ay kémit
ñu tuddee seen bopp ay kamit waaw ñuy tuddee seen bopp ay panafricaniste kon gis nga kamit ak panafricaniste nu ñu dugalante. dëgg la Kémi Saba si la bokk Kémi Saba xaw ma Kémi Saba. Kémi Saba ci la bokk turam dëgg du Kémi Saba mais moom Kémi bi da ko cee kii rek moom bu ko neexee bu ñëwee bu dekkee ay bërëb mu tuddee boppam ni moom Kémit la mu am ay bërëb bu fa nekkee bu ñëwee fii Sénégal ay bërëb panafricaniste la ñuy bëgg a jaay. Panafricanisme ñun bañuñu ko africain yi nañu booloo d'accord mais nañu booloo ci lan nañu booloo ci jàmm nañu booloo ci xam-xam nañu booloo ci loo xam ne lu baax la bu bëgg li nga gëm ko voilà pour Afrique mën a développer mais pas naan ni non dañuy attaquer les religions importées te ñoom religions ñuy importé yi benn religion kottu leen ñuy attaqué mooy l'islam doo leen dëgg mukk c'est parce que xam nañ ne l'islam moom mooy yore doole ji te tamit l'islam moom mooy déranger l'islam moom mooy nekk lu set loo xamante ni kenn mënta jàmmarloo moom. xam nga keroog waaw bismillah keroog dama toogoon émission Diine ak Jamono. ñoo wax fa ni ñii ba léegi noonu l'islam yi dafa am loo xam ne mënuñu comprendre ñu ko ba léegi te duñ ko mës a comprendre. l'islam soo ko bàyyee nii day gën a yaatu day gën a law di dem soo ko bàyyee nii dafoo ko dara day gën di yaatu di law di dem mais soo ko xeexee day gën a am doole day dëgër. allahu akbar dëgg la ba léegi mënuñu ko comprendre. occidentaux yi lu leen jaaxal mooy ni l'islam bi ñoom dañoo jàppoon ni l'islam bi c'est les africains et les arabes ñoom ñoo ko adopté mais léegi ñoom seeni doom ay Jean ay Paul ñoom ñooy adopté l'islam mais gën a xër ci l'islam que ñun. dëgg la léegi comment faire pour mën a kii nit ñi bàyyi l'islam ñoom xeex nañu l'islam xeex boo xam ne xeexu ci biti dañoo toll ci biti di xeex l'islam mënuñu pendant plus de 1000 ans ñu xeex l'islam ci biti toll ci biti bëgg a xeex l'islam mënuñu xeex kook ay armes mënuñu xeex kook xam-xam mënuñu léegi nag la ñuy def dañuy jël doomi jullit ñi dañuy jël doomi l'islam yi jënd leen ak xaalis pour ñu jaay seeni ngor ak seeni diini foofu lañ toll ni parce que Cheikhouna Nimaga bi doomi jullit la baayam jullit la ndeyam jullit la fa mu juddoo dëkk village bu mu juddoo nañ ma ko waxee ñoom ñëpp à 100% sont tous des musulmans dëgg la mooy dëkk boo xam ne nañ dëkk boo xam ne moo gën a bari l'islam au Mali man kii fan yi passé am na benn saraxule bu nekk France bi ma doon clamé ak moom bi ma doon wax waa ji mais boobu xam ko saraxule bi nekk France mu may wax ne ma léegi saraxule yi sax am na ci ñoo xamante dañuy weddi l'islam waaw gis nga mais moment boobu noonu man xamaguma woon waa ji ndekete kii la may wax ngay soog a xam loolu man barki démb laay waxtaan ak suma jarbaat mu ne moom xam na Chico bi depuis presque 2 ans. de ça. mu ne xam na Chico bi depuis presque 2 ans. mu ne pratiquement ay waxam dafa nekkoon influenceur boo xam ne ay waxam yëpp ay saboté la ay kaañoo mais l'islam daaw doon attaqué l'islam mais biñu demee ba xam ne léegi il a beaucoup de personnes ci TikTokam ñu bëri ñoo koy suivre léegi ñu dugal ko lu bëri ci xaalis mais regarde quelqu'un koo xam ne liggéeyul nu muy amee xaalis boo xam ne tabax na ci kër tabax na fii ñaari boîte de nuit tabax na ñaari boîte de nuit fii en Afrique au Sénégal et en Guinée. xool loolu. léegi nag keroog maa gis benn vidéo mu ne ni man am naa kër am naa nangam am naa ñeenti oto te oto bi ma gis ma bëgg ko rek dama koy jënd ndaxte am naa xaalis. waaw. dama lay wax leen pour nga xam ne kii nii ñu bari doole ñu am doole ñoo ne ci gannaawam. pool de avocat lañ ko jëlal pool de avocat pool mooy lu bare bari ci avocat lañ ko jëlal. lañ ko jëlal. keroog mardi passé maa fa. waaw. keroog maa fa gis avocat yoo xam ne. mardi passé maa fa gis ay avocat yoo xam ne doy 1 million 2 millions moo leen di yëkkati. xoolal loolu. waaw mais avocat yooyu laa bëgg a lancer
benn kii ñu xoolaat seen bopp xool seen diggante ak seeni borom seeni bàmmeel ñoom kott ñoo fay tëdd bu ñuy jàkkaarloog seen borom bu ñuy jàkkaarloog seen borom kenn du fa nekk kenn mënu faa nekk seeni avocat yow loo xam ne xam nga tubaab dafay ne avocat yi jaabul waaw mais jaabul bi tax tubaab bi wax loolu kii moo raw jaabul boobu dëgg la jaabul bi tax ñu ne avocat yi jaabul boo moytul ay jullit lañu avocat yooyu ñoom ñama fa gis ay jullit lañu xoolal ma ñama fa gis ay jullit lañu aha ndeysaan ñu bëgg a nekk avocat bi pire que le diable ndeysaan ki saaga koo xam ne bàyyul dara ci lislaam nga saaga ko waaw nga bëgg a ñëw naan di nga dem taxaw ci kanamu yàlla boo taxawee ci kanamu yàlla subhaanahu wa taala loo koy wax boo des ak yonent bi salaa salaam yowmal qiyaam ñëppay yeneen yonenti ñëppay daw ñëppay naan nafsi moom mooy taxaw def shafaatul kubra yow boo taxawee ci kanam kooku noonu mu ne la biñ ma saagaa ki ma doon saaga yaa ko doon défendre ndeysaan kon nañu xool adduna alal yenn yi alal jaru ko dëgg la yenn yi alal jaru ko wallahi am na avocat biñ ma wax ni kooku biñ ko waxee xale bi la mu wax mu ne ni ku ma doon fay milliard du ma ko défendre ndeysaan am na avocat biñ ma wax am na ñu baax nee na ku ma doon fay milliard kii du ma ko défendre dëgg la waaw nit ki da ngay am nag sa jom ak sa fulla ak sa diine ak sa ngor doo ko jaay ngir xaalis dëgg la mbir mi daal mu ngi noonu xale bi moo ngi nii nee na mu tàdd la waaye moom mayul l'islam jàmm yore naa lu bari ci ay vidéo am billahi keroog dama toog ma ne xaaral ma dégluwaat vidéo yi parce que ala kulli haal man dama koo porte plainte personnellement dama ko porte plainte yóbbu ko ci procureur yóbbu ko section recherche yóbbu naa plainte procureur yóbbu naa ko section recherche ba ñu woo ko entendre ko kon man dama war a ñëw mercredi dama war a ñëw taxaw parce que man dama constitué comme partie civile kon ma ne kon du ma mën a ñëw taxaw ñu ne ma lu tax nga kii ko ma ne dégg naa déedéet dama jël ay vidéo di déglu di souffrir damay déglu vidéo di souffrir muy metti may jooy muy wax yu ñaaw billahi wallahi taala ma ne mais ala kulli xaalin moom dinaa ko déglu pour au moins su ma demee taxaw ma xam li may mën a kii ma xam li may mën a wax li may kii mooy ni kii nii la nga ko waxee woon kii amul place fii au Sénégal dëkk l'islam la Sénégal dëkk Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam maam Bamba Touba lu ma am yëpp mu ko amee ci rasulillah ba mu dem tuddee boppam xaadimu rasul moom Alaaji Malick ñoom ñëpp pratiquement li ñu ko amee ci rasulillah boobu nag kenn du ko saag nga ñëw taxaw naan dañ fi am jàmm. ah vraiment. non doo saaga l'islam fële Mali naan malien gëm nañu l'islam duñ ma may jàmm kon xaar ma dem Sénégal maanaam mooy ni sénégalais yéen gëmoo leen l'islam kon xaar ma ñëw si yéen nii ma nekk am fi refuge. vraiment. loolu saaga bu bon la ci Sénégal loolu ñaaw na. loolu ñaaw na. non lu mu ñaawee du tànk sax billahi man de moo tax dinaa ñëw moom mercredi incha allah dinaa ñëw te maa ngi woo ñëpp nañ ñëw incha allah na ñëpp ñëw jàppale rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam niñ génnewoon ci Charlie Hebdo dañuy def lu mel noonu man bu doon sama sago sax Sénégal fii avant mercredi dañuy def benn marche bu mag dafa am seen benn mbokk bi nekkoon Mali il y a 2 ans en 2022 la je crois xaw ma 2023 moom moo def vidéo boppam teg alxuraan ci suuf saaga l'islam saaga képp koy julit teg tànkam ci kaw alxuraan vidéo dugal ko ci réseaux sociaux bu ko defee Mali mais bi mu ko defee Mali Maliens yi dañuy génn ci rassemblement moo xam ne dañ naan c'est historique kenn mësul génne lu mel noonu ci mbooloo. daa mel ni boobu gisoon naa ko. voilà gisoon naa ko yëg nañ ko.
ñu bëri yëg na ko waa ji après dafa daw waaw mo kooku kémit la dafa daw moom mu dawee njiitu kémit yi ki nekkoon foofu noonu Fakoli Doumbia dumbi Fakoli Doumbia dumbi Fakoli waaw kooku wane ni moom dafay ànd ak kii la mu wax mais après dañ ko jàpp tëj ko il a fallu que le ministre des affaires étrangères génn def déclaration kooku ñu jàpp ko teg nañ ko quelques mois bi ñu ko bàyyee dafa dem toogi France bi mu toogee France fa la toog ba dee bi mu deewee fa lañ ko daj moom kii bi sax dafa ne moom kenn bu ko kenn yóbbu ci kii julli ma ne julliti soxlawuñu la waaw moom neewam dañ kaa taal mais man kéeféer bii murtad bi nekk fii nii Sénégal fii li may xaar ci suñuy autorité ñu xam ni Sénégal fii sénégalais am nañu loo xam ne moo leen gënal ay institution dëgg la Sénégal am nañu fii liñ fi am nañu fi loo xam ne moo ñu gënal ay institution moo ñu gënal suñu ndey ak moo ñu gënal suñuy baay kon loolu nañ ko sàmm nañ sàmm l'islam ak képp koo xam ne mandargay l'islam la waaw kenn du laal l'islam kenn du laal yonent bi mais kenn du laal aussi kilifa diine yi nañ leen respecté kilifa diine yi bu leen kenn laal nañ leen respecté parce que l'islam la ñuy mandargaal dëgg la waaw s'il ne faut ñu tëgg ay loi loo xam ne day protéger sunu diine yi totalement parce que lu mel nii bàyyi ko mu am jàmm fii trouble à l'ordre public lay indi de dëgg la waaw trouble à l'ordre parce que man ci réseau yi gis naa koo xam ne nee na ni kii suñ ko bàyyee Sénégal mu libre fii Sénégal nee na dina jël congé ci liggéeyam dina jël 15 jours de congé ci liggéeyam wër ko mu ne saa yu ko gisee rek moom tëj dugam kaso foofu lay génnee mu ne kii suñ ko bàyyee mu nekk Sénégal ci boîte de nuit yom di dajale xaalis fii Sénégal te ñemewul dem Mali mu am fi jàmm mu ne billahi dina jël 15 jours de congé boo xam ne saa yu seen bët yi nekkee ñeent moom waa ji moom dugam kaso ci liggéeyam balaa ñoo yegg foofu noonu dama bëgg ñun suñu autorité yi jël seeni courage waaw sàmmal ñu suñu diine gi sàmmal ñu suñu pas-pas man dafa am samay mbokk ñu ma woo ñu ne ma diw kii bu génnee dina la saaga dinañu saaga ñun ñëpp ma ne kii saaga bu gën a ñaaw kee daf na ma ko ban saaga la may mën a saagaat ba may metti vraiment yàlla bàyyi yonent bi bàyyi l'islam bàyyi soxna yonent bàyyi saxaaba yi man lan la may mën a teg loo xam ne may gën a metti ko loolu vraiment amul de li ko yàlla waaye kulin kaana aba akum bu dee seen baay yi seen doom yi seen frères yi seen commerce seeni alal seeni commerce seeni kër moo leen gënal yàlla ak yonent bi fatarabbasu waaw kon man bu génnee saaga bu ko neex na ko kii waaye ala li xarit moom nañ xam ne autorité nañ xam ne moom les conséquences moom dina kii li ma ko yéene man du ma yéene di kaso yéenewuma kenn kaso mais kii yéene naa ko mu yàgg kaso ba gémmiñam bu tilim bu mu teg ci deru yant bi gémmiñ bés nëpp ci biir kaso bi ba muy génne ay sax amin yàlla na ko yàlla def loolu laa ko yéene mu xam ni Sénégal réewum justice la waaye réewum l'islam la mu xam ni Sénégal réewum justice la waaye Sénégal réewum l'islam la Sénégal kon rasulullah naam kon ñu jël yenn mbokk yi intervenir comme ku mel ni tawxid la fadal bu fekkee da nga am looy laajte ak loo si bëgg a yokk waaleykum salaam ñu ngi si fay ñu ziar alhamdulilah Camara macha allah Camara ñu ngi lay jëlal ziar macha allah waaw man nag gëj naa si réseaux sociaux yi quoi mais sànq li ma jot a comprendre mooy dafa am koo xamante ne day nekk di saaga yonte bi sallallahu alayhi wa sallam n'est-ce pas mais may wax en fait loolu nekkul lu bees quoi parce que bukki bu yabee waxambaane ca doxin wala comprendre nga dëgg la parce que dégg nañ fi nit ku bokk ci tarixa wala sax mu nekk kilifa ci benn tarixa ba ñu naan tarixa Tijaan saaga yont yàlla Suleymaan
saaga yonent yàlla Daawud alayhi salaatu wassalaam xam nga dëgg la tu vois kenn waxul mais nit ñi ñoom bu ñu déggee loolu noonu maanaam ñun ñoo ngi woote woo jullit ba pare nag di référé woo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba pare nag ñu dégg suñu maanaam ay sénégalais ci boppam di saaga ay yonent kon loolu kon ñoom en fait dañu am fitu ñëw suñu dëkk di fa saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala di fa def leneen loo xamante ni naka sulul noonu la voilà mooy li may wax rek bukki bu yabee waxambaane ca doxin wala waaw mais lii nag moom dañ ko war a faj quoi dañ ko war a faj ala kulli xaal amul xaaj amul seen mbokk yi voilà muy ku bokk si tarixa muy ku bañ a bokk si tarixa yëpp lañ yamale képp ki nga xamante ne da nga wax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ma ne moom sax yàlla def na jàpp nañ ko kooku dañ ko téye alhamdulilah benn malien la bu ñu téye dañ ko war a juger mercredi incha allah mercredi le 24 bii di ñëw moo tax imam Sankhare looloo taxoon mu nekk fii mooy ki nekk si kaw noonu pour wax ñu pour mbokk yi ñu mobiliser wu pour su ko defee ñu fekkee jugement bi pour su ko defee mu gën a nekk loo xam ne day am jëmm nga xamante ni bu ñu gisee ne ñii nit ñi taxaw nañu pen bi ak yu demee noonu du ñàkk dinañ ko mën a yokk ak yu demee noonu Cheikh Yaxya maa ngi lay jël naa la def waaw loolu mi ngi noonu jàpp nañ ko daal waa ji moom moo nekk nii xaaral ma xool alhamdulilah bu dee jàpp nañ ko macha allah loolu moom lu baax la kon maa ngi woo ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi Sénégal ñun actuellement nekkuñ Sénégal mais xam leen ni ñoo ngi seen ginnaaw waaw mais na ñëpp mobilisé wu na ñëpp ñëw parce que lii nii ñi jëmmal ko ba nga xamante ne def benn barrage gis nga waa ji la mais kii saraxule la wala moom ban xeet la kii subhanallah saraxule la kii rusloo na ma de man saraxule la te man musuma dégg benn saraxule di toog di saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bal sax saraxule ñun dañuy wax alquran lañu dul ak sunna saraxule la mi ngi nii xaaral ma yokk bëri bi ñu déglu kurante bañ ba se ni ya me almami ɲɔgɔnna misiri welela ɲɔgɔnna misiri welela tɛ yen a bɛ mobili dɔ de kɔnɔ a bɛ ka taxi dɔ de ta o n'a tɛna taama n'a tɛna ma ju kan de ka taa misiri wele bɛn'o fɔ a ye i y'a mɛn. attention bambara lay lakk lii nekkul saraxule bambara lay lakk kii bambara lay lakk ok xaaral ma laaj imam kii nekkul saraxule xaaral parce que ça m'étonnerait beaucoup saraxule di saaga yonent sallallahu alayhi wasallam bismillah imam allo waaw salaamaaleykum ma ne waaw kooku dugoon noonu nga ne kan la Tawhid la xol wala Yaxya waaw man la Tawhid maa ngi lay ziare bu baax non c'est-à-dire bambara lay làkk mais saraxule la mu ngi dëkk Touba bu Mali dëkk saraxule la d'accord waaw man ay nit woo nañ ma waa Touba ne dëkk la waa Touba la Touba bu Mali am na foofu benn borom xam-xam bu mag ku ñu woowee Saïd Silla koo xamante na ak moom parce que bi mu nekkoon Arabie Saoudite nekk fa étudiant kooku jokkoon ak moom effectivement waa Touba la fa la dëkk saraxule la mais Mali man fu mu nekkin man maa ngi nii làkk wolof mais du ma wolof man bambara la moom saraxule la mais Mali comme que ñëppay dégg bambara loolu moo tax muy làkk bambara pour ñëpp dégg ko waaw aha encore une fois bu ma guddal na ñëpp ñëw na ñëpp wàcc ci terrain bi parce que ñu jëmmal ko quoi lii moom dafa war a dakk quoi Sénégal wax dëgg yàlla parce que lii sax gàcce la quoi gàcce la parce que ñu ngi wax ni alxuraan la ñuy topp ak sunna yonent sallallahu alayhi wasallam lañ bëgg ba pare nag bu ñu déggee ñi koy saaga wala ñu koy def naka su dul noonu dañu war a wàcc ci terrain bi dëgg la waaw kon mbokk yi yàlla na yàlla sàmm leen salaamaaleykum waaw kon ñu jël beneen mbokk
Cheikh bi ñu jël salaamaaleykum. Yaxya bismillah. waaleykum salaam. salaamaaleykum. Yaxya. bu baax di nuyu soppe nabi di nuyu tawhid rek ak suñu oustaz Ana Sankare maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn ñi seetaan live bi alhamdulillah. Bon man dama bëggoon xam mawdu bi lan la parce que dafa mel ni dafa dégg dafa am ku saaga yonente bi kan moo saaga yonente bi man di yëguma ci dara yàlla xam na ko. mooy waa ji ñu wane léegi nii kii la moom mooy saaga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kii lan la kimit la kimit la mais l'islam la juddoo jullit la woon mais dafa murtad léegi nag mi ngi France ak Sénégal lay jaabante far yàlla jàpp nañ ko fii bu mu am problème ak benn waykat ñu ko war ko juger mardi pour mook waykat bi mercredi pour mook ahlu sunna yi wala boog jullit yëpp pour su ko defee mooy mercredi incha allah loolu la. D'accord là c'est beaucoup plus clair xam nga ñii mooy ñi nga xamante ni dañoo bew parce que dañoo jàpp ni l'islam comme que alquran dañ ko bind ci luxatan arab yi léegi ñoom dañuy wax naan ay non ñun ay nit yu ñuul lañu dañoo war a dem ci nit yu ñuul yi et cetera ñun suñu maam voilà lii da lay fàttali rek iblis bi nga xamante ni yàlla dafa sujjóotul aadama dañ ko laajee nekk lan moo tax mu ne maa ko gën yàlla dafa ne fa qaala ma manaaka an laa tasjuda id amartuka mu ne fa qaala ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin man maa ko gën xam nga ñoom lënte dañuy indi ñun race noire ñoo gën race blanche wala race blanche moo gën race violet wala ñu mel te yonent bi def ni laa farqa bayna al arabi wal ajami wal abyad wal aswad illa bi taqwa sallallahu alayhi wa sallam dafa ni inna akramakum inda allahi atqaakum di ay aaya alquran la yoo xamante ni jullit gi daf ci war a settantal bu baax pour wan ni que ni ci kanamu yàlla amul yooyu te yàlla subhanahu wa taala couleur noire couleur blanche yooyu yëpp yàlla moo ko xaw min ayatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwanikum gis nga yàlla moo ne samay siñ bokk na ci sàkk bi ma sàkk asamaan ak suuf ak sàkk bi nga xamante ni sàkk naa ay langue mooy ay wax lii lan la moom moo ko tudd mooy li muy wax moom lañ traduire saaga yu ñaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni may première vidéo bi boo continuer deuxième vidéo bi di wax ci ay soxnaam ak lépp inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kii dafa alko kii yal na ko yàlla jubal ala kulli xaal comme je disais tout à l'heure yonent bi yàlla dafa ni bokk na ci sama ay signes yi wane ni man maay yàlla borom asamaan ak suuf maa sàkk asamaan ak suuf ak yéen seeni ay làkk ak seeni ay couleur gis nga alwaanikum kii yàlla nee na seen couleur yi nga gis nit ku xonk wala nit ku ñuul wala nit ku weex yooyu yëpp yàlla nee na man maa boole sàkk leen mais nag dafa nekk ay nit ñoo xamante ni dañoo bew pour ñoom ñoo gën ñëpp c'est ce qu'on appelle l'universalisme kii ci la bokk mais c'est qu'une vague naissante parce que am na beneen waa joo xamante ni taw humaniste xaw ma taw ceddo xaw ma fàtte naa turam moom yàlla la saaga directement yàlla la waxuma yonent bi de yàlla la saaga directement ni taf tel mais moom nekkul Sénégal nag xaw ma fu mu nekk moom yàlla la saaga directement taf tel waaw directement comme ça ba affaire bi xaw a jur benn coow bu extraordinaire boo xamante ni mobilisation bu graaw la juróon ala kulli xaal donc da ngay gis ni subhanallah ñii dañoo alku comme ni ma la ko waxee rek habibi ñii dañoo alku bu ñu alku nag weesuwul seen ñàkk jàng ak seen ñàkk gëstu bi nga xamante ni moom mooy gëstu bi mucc ay loolu nag moo leen réer yàlla comme par exemple muy wax ni yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa alfasiqin ñoom loolu moo leen dal yàlla moo leen bàyyi noonu fal ñuy jàpp di saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla en fait man je me dis que li yàlla di def la xam nga suñu ustaas bi ci kaw dafa am benn aaya bu mu wax qul in kaana abaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilillah fatarabbasu hatta ya'tiya allahu bi amrih wallahu la yahdi alqawma alfasiqin yàlla dafa ni bu fekkee ni seeni ay papa seeni ay doom seeni ay magakarak
seeni ay jabar seeni ay waay jegente mooy seeni jabar ko wa ashiratukum wa amwalukum iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasadaha seeni ay commerce yi nga xamante ni da ngeen ragal mu jeex wala seeni ay confort bi nga xamante ni loolu ngeen gën a bëgg yàlla ak yonent bi ak xeex ci yoonu yàlla toog leen ba keroog yàlla indi atteem xoolal kii yàllaa ko attee boppam yàllaa ko réeral boppam gis na bu demee ba di saaga yonent bi daa fekk ni dafa neexoon yàlla fii la bëggoon mu jaarale mbiram ni pour ñu corriger ko yan na ko yàlla gën a rëbb parce que képp koo xamante ni da nga saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek yow voilà alhamdulilah la ñuy wax comme que am na ñuy wax ni jàpp nañ ko kii yan nañu teg daan boo xamante ni képp koo xamante ni boo ko gisee parce que lii moom mooy rôle njiit diine dafa war a taxawal yàlla xalifatan fil ardi dafa war a nekkal yàlla ci kaw suuf di attee comme ni ko yàlla bëggee mais pas di suivre ay protocole wala ay parparloo yooyu noonu voilà de telle sorte que ñu mën a respecter ki nga xamante bi sallallahu alayhi wa sallam kii daal comme ni ma ko gisee dafa alku dégg naa am na mu ngeen wax ni dafa jël tànkam teg ci kaw alxuraan n'est-ce pas wala. non keneen la kooku keneen la. keneen la keneen la kon man maa ko. kooku dafa daw kooku bu mu defee loolu dafa daw après am keneen ku koy jëlal paar ñu jàpp kooku waaw. dëgg la non mais en fait c'est naissant parce que boo xoolee sax am na benn waa ju ñuy wax grand Pape Mbodj moom dafa nekk koo xamante ni ñëpp xam nañ ko. ci gaaw meram ak saagam bref waaw ok gis naa ko kooku tamit wax na ko maanaam en fait ñoom en bu ñuy gis parce que dafa am benn mbir boo xam dafa xew par exemple Arabie Saoudite wala yooyu noonu ay arab yoo xamante ni ñoom duñu jëfee li yàlla santaani léegi ñoom ñu am ci méttit ñu am ci rancœur après au lieu ñu attaqué arab yooyu noonu ñi nga xamante ñoo def loolu de mais dañuy attaqué l'islam parce que diine boo xamante ni c'est descendu en langue arabe loolu la rek dañoo nekkul nit ñu maandu rek wallahu musta'an yal na leen yàlla gindi xanaa fii laay daanale ma bàyyi ñeneen ñi intervenir. waaw kon xam naa ñu jël soppee na bi bismillah soppee na bi fadal. di nuyu ñëpp di nuyu Yaxya Tawhid ak suñu papa jee ci kaw ñu ngi lay nuyu bu baax a baax waaw waaji de mel na ni sama waaji la de wala suñu waaji sa laay wax dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam vidéo waaw sallallahu alayhi wa sallam vidéo yi nag tey laa koy doore yëg tey laa dugg ci groupe Daaru Sunna gis ñu koy partage vraiment nag instant yi naqaru xol la ñuy waxee naqaru xol nag la ñuy waxee fu mu toll nii parce que ku mel nii tey mu taxaw ku mel ni suñu yonontu tey gën di bindee mu taxaw di waa wax yi sañu jógee foofu daw ñëw fii ci Sénégal parce que nag fii la am ñoo xam ne mooy li Tawhid doon wax Tawhid macha allah am na ku fi taxaw tuumal ay yonontu njaalo ñëpp di ko dégg kenn réagir nañu waxanti dëgg am na ñu fi taxaw waaw am na ku fi taxaw di wax alquran lu ne am na ku fi saaga woon borom bi fan yee am na ku fi saaga woon borom bi am ku koy défendre yàlla ñu jàpp ko tëj ki nga xamante ne moo saaga borom bi mu nekk fii di dox kon kooku bu saaga yonent bi dugg fii day jàppane day raw dëgg la léegi seer bi man damay laajte koo xamante ne daa wax ci yàlla wala yonent bi lu la neexul tey ngeen daje yéen ñaar wala nga gis ko wala nga bëgg kaa fajal sa bopp loolu lan la ci l'islam wax d'abord lan la ci l'islam wax waaw bu dee l'islam moom bëggul ku nekk di fajal boppam l'islam moom ndax l'islam dafa organisé wu l'islam wallahi alim dafa organisé wu boo waxee yàlla lu dul noonu wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul noonu doomu aadama bi maadaama foofu noonu am na tëralin programme boo xam ne dañ ko fa tër boo xamante ne ni képp ku ñu toog fii nga war a dem ñu fajal la sa tooy yow da nga war a tënku ci sàpp yooyu moo tax yenn saa su di wax na ne al muslimuuna ala surutihim jullit yi ak li ñuy sàppante ñu ñëw voteel ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ñoo leen voteel yaa ngi dégg ñoom ñu teg fi justice bi fal seeni ñi nga xamante ni ñoom xëy na ñoom ñoo leen doy pour ñu toog ci suñu justice lu mel ni procureur lu mel ni de l'intérieur ak yu demee noonu kon jullit bi ak lépp lu ko def lu mu métti da nga war a
dem kalaame ko yoon comme ni ko mbokk yi defee imam bi ni ñu ko defee nii nii moom mooy yoon su ko defee mbir mi dellu ci loxo justice bu fekkee ne ñoom def nañ ci war ñoo xam ne ñoom kat delloo nañu jullit yi seen àq ndax dañoo tooñ jullit yi bu fekkee ne defu ci war ñoom seen diggante ak seen borom lañu waaye jullit yi moom seen jaan wàcc na barakallahu fikum jazakallahu xeer xanaa pour yokk li daaru sunna wax rek dama lay yóbbu ci alquran soppay na bi boo demee ci suratu Saad yàlla su ma jub ci surat 21 22 23 quelque chose comme ça dafa ne wa hal ataaka naba'ul xasm is tasawwaru lmihrab xanaa dikkalu ay nit mu ne is daxalu ala daawuda fa fazi'a minhum qaalu la taxaf xasmaani baxa mooy tooñ baxa yàlla dafa ni wa in taifatan min almuminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baaxat ixdahuma ala al-uxra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri llah comme ni ko yàlla waxee mu ne is daxalu ala daawuda fa fazi'a minhum qaalu la taxaf mu ne xasmaani baxa ba'duna ala ba'd faxkum baynana bilxaq nag wala tushtit wahdina ila sawaa'i siraat léegi nag ñaari nit dañoo ñëw ci daawud mu ne kii dafa tooñ jëmale ko ci man quoi atteel suñu diggante waaye bul jeng léegi qu'est-ce qui s'est passé mu ne in hadha axi kii de sama frère la in hadha naka kii inna hadha axi sama frère la lahu inna hadha axi lahu moom 99 mooy 99 dégg nga naajatan mooy xar bu jigéen dama xamul naka lañ koy waxee mooy bërëb yi xar bu jigéen quoi je pense loolu lañ koy wax xar bu jigéen mu ne waliya naka man naajatun waaxida mu ne kii dafa am 99 bërëb yi man maa ngi am benn kase léegi nag moom dafa jël bosom injustement comme ça parce que kii benn la am kii am 99 xam nga kon kii zéro lay dese kii am 100 léegi nag Daawud ne ko qaala laqad zalamaka kii bi su'aali mu nekk tooñ nga maanaam dafa dem ci kenn Daawud lu mu def mooy dafa déglu kenn waaye dégluwul keneen ki kenn rek la déglu ci ñoom ñaar yaa ngi dégg aaya bi stop ci daka yàlla wax ni yaa Daawud inna ja'alnaaka parce que Daawud dafa juum parce que moom xam na wa zanna Daawud annama fatannaahu fastaghfara rabbahu wa kharra raaki'an wa anaab gis nga Daawud foofu dafa juum dafa nangu ni dafa juum léegi nag mu sujjóot borom bi ndax dafa juum yàlla ne ko yow Daawud allo waa bismillah salaamaaleykum waaleykum salaam sa Camara man maa ngi ñëw tàggu ji maa ngi ñëw yeeweeku ji waaw baax na jërëjëf jazakumullah xayr dama am beneen rendez-vous rek mais rek damay xam dama leen bëgg a xamal ni dafa asaan takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum souvent dafa am yoo xam ne bu xewee ñëppay mer mais souvent moom fa la yàlla di pour gën a dëgëral l'islam man laa ko jàppee dafa mel ni lii yàlla def ñu ko indil fii Sénégal pour ku ne xool boppam tester boppam xool pour nga mën peser l'islam iman bi nekk sa xol bëgg rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy wootee ndax réellement mu ngi ci sunu xol ay dégg kon maanaam dafa nekk boppam ne nattukaay la ku ne war na koo nattu boppam waaye yàlla daf ñu koy pour ñun nii ñu xam pour moom mu xam ñi bëgg l'islam lu mu leen jaral dëgg la loo moo tax ñi woo képp koo xam ne yaa ngi Ndakaaru fii àllarba mooy mercredi prochain 24 décembre bi ngeen ñëw teew ñu xam ne tey l'islam moo aay. fan la Daaru Sunna affaire bi fan la. tribunalu Dakar bi nekk noonu Rëbës. d'accord. salle tribunalu Dakar bi nekk noonu Rëbës. boo duggee rek salle premier bi numéro 1 bi nekk noonu sa càmmoñ. ok. waaw salle boobu la mooy salle audience. ngeen baal ma seex bi dama xaw a jàpp daa am lu ma bëggoon jàllale rek fi may daanelee rek incha allah. salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. léegi kii bi ban heure lay doon ban heure lay doon. 8h tribunal bi nekk Dakar bu mag bi. waaw. incha allah rabbi ñu ngi ci woo mbokk yi yëpp mbokk yëpp képp kuy jullit nañ ñëw
barakallah c'est fi pas que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun axlu sunna lañ wala déedéet ñun ñëpp jullit ñi ñëpp la ñu wax ñun ñëpp nañ ñëw ñu teewal foofu suñu yonent sallallahu alayhi wasallam ba adduna bi yëpp xam ne Sénégal dañoo bëgg yonent bi fooyee wuñ ko nañ ñëpp ñëw jàpp si incha allahu rabbi nañ ko ñaanal képp ku julli na ko ñaanal kii yàlla na ko yàlla alak bu fekkee ne narul tuub ci kàddoom yi di génni di xaw yi sutura l'islam di saaga suñu yonent di ko ŋàññi di ŋàññi jullit ñi bu fekkee ne naru see jóge yàlla nañ ko jullil ñun ñëpp parce que jullit ñaan mooy ngànnaayam képp ku jug guddi di julli di naafila nañuy ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na ko yàlla alak ak képp ku mel ni moom vraiment lii métti na ci xol waaw loolu daal laa amoon lu may jàllal ñun ñëpp nañ fa dem incha allahu rabbi bu 9h lay am comme ni ko Cheikh yi waxee tribunal bu mag bi nekk Dakar 9h mercredi incha allahu rabbi jox naa leen rendez-vous macha allah mbokk yi. kon Imam Sankhare ñu ngi lay jaajëfal ñu def noonu. waaw baax na jërëjëf macha allah jazakumullah xayr. kon Cheikh Yahya oui yow da ngaa nekkoon am solo yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna an-naas bil haqqi wala tattabi' hawa gis nga loolu laa ko doon wan maanaam Daawuda dafa tooñ Daawuda bu mu tooñee dafa xam ne dafa tooñ yàlla nekk yaa Daawuda yow Daawuda inna naka ñun ja'alnaaka def nañ la yow xalifatan fil ardi nga nekk xalif njiit fil ardi mu ne nag fahkum bayna an-naas bil haqqi loolu lan lay firi njiit mooy atte njiit moom mooy atte kon du man damay toog sama atte bopp def lu ma neex wala yooyu noonu njiit moom mooy atte mu ne wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah ndax boo toppee sa yoon sa bànneex yi dina la réeral ci yoonu yàlla dina tax nga jeng yàlla ne innal lazina kooku bépp attekat moo ko moom innal lazina yadilluuna an sabilillahi ñi nga xamante ni dañoo attewoo ba pare jeng ci yoonu yàlla bi lahum naka ñoom yel na leen azabun bugal shadid bu metti bi ma nasu ci fàtte bu ñu fàtte yowmal xisaam wa yowmal qiyam kon lii dafa nekk atte boo xamante ni dafa nekk aaya boo xamante ni ñun jullit yëpp yi nga xamante ni yàlla dañ ñoo jox parce que wa ulil amri minkum la yàlla wax ñi nga xamante ñoo tey mbiri ci yéen aywa donc da ngay gis ni foofu yàlla dafa am lu fu muy wax kon attekat yi aaya bi moom yàlla yéen lay waxal aywa kon atte da ngay atte wala yàlla bëgg wa man lam yaxkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun wallahu a'lam aywa mbokk yi kon xam naa maa ngi ñëw wàcc dama war a génn nii dem hôpital maa ngi ñëwaat léegi baax na jazakumullah xayran xam naa gis naa léegi kenn koo xamante ne day laajte lan moo xew li xew mooy dafa am benn waaye boo xamante ni kumit la jullit la woon mu tubbi murtad génn ci lislaam moom mooy nekk di saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di saaga yu ñaaw ak lislaam ak jullit yi yàlla def na ñu porté ko plainte ba téye nañ ko mercredi incha allah le 4 bii di ñëw nii décembre le 24 décembre bii di ñëw nii lañ ko war a juger loolu lañ doon woo mbokk yépp imam bi génn léegi nii moom bokk na ci ñi ko porté plainte ba mi ngi noonu kon loolu moom moo nekkoon waxtaan bi di wane ne ñooñu tamit am nañu fii ci Sénégal kooku donte doomu Mali la mais dafa daw ñëw fii di jaabante fii ak France waaye ñu mel ni moom am nañu fii ci Sénégal am nañu ay groupe WhatsApp le 24 décembre bii nii mooy mercredi bii di ñëw ci lañ koy jugé am na ay doomu sénégalais yoo xamante ni lii lañu gëm mooy gëmuñu l'islam gëmuñu diine christianisme waaye nag l'islam lañu gën a non l'islam la ñuy saaga parce que xam nañ ne l'islam moo yore doole gi te l'islam moom mooy diine dëkk moom moo mën a empêcher caaxaan yépp mi ngoog loolu moom moo tax ñuy nekkatu acharné wu ci l'islam ak yu demee noonu ak jullit yi kon ñu jël tawxid bismillah faddal axil karim xam naa tey moom am nga lu la metti sama doom baay
waaye man de gàcce la am quoi dëgg fa yàlla waaw man dëggantaan gàcce la. gàcce la quoi wallahi xaw ma sax la laa war a wax quoi wallahi subhanallah dëgg la vraiment. ak saraxule nu leen xamee ni depuis des décennies ils font partie des premiers voyageurs déjà suñu maam sont partie des premiers voyageurs en plus ils ont découvert des choses découvrir nañ ay affaire yu bëri ci àdduna xam nga mais loolu taxul en fait ñoom ñu ngi téye seen diine xam nga respecter yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu lañ ñu xamee quoi respecter yonent bi sallallahu alayhi wasallam respecter diine l'islam xam nga respecter liggéey surtout liggéey aussi respecter liggéey respecter doomu aadama subhanallah mais léegi génération bii nii léegi da ngay dégg da ngay gis léegi si panel yi ñi saaga yonent bi Karim maanaam ñi di sa réseau nag daw na mais man damay wax sama dëkk naag ay saraxule non grand bi lii dafa metti ci xol quoi dafa metti ci xol wallahi subhanallah mais kii moom sa waay yàlla na ko yàlla alak quoi ñaan yàlla borom subhanahu wa taala alak ko kii yàlla na ko yàlla alak waaw man de dinaa ñaan yàlla suñu borom mu alak ko mu atte ñu ak kii quoi subhanallah parce que lii du yoon non seulement yaa ngi non mais doo xam sax lay wax quoi loolu mustaan waaw mbokk mi yow sa kii bi dafa def pause quoi barakallahu fiik axi Karim fadal waaw jazakallah xeyran sànq yaa ngi doon wax mais xam naa dafa demoon quoi kon dafa dem daa amoon problème li ma doon wax déggul non li nga wax dégg ma ko daa amoon problème bismillah wax nga dëgg non dama doon wax ne dëkk nga ay dama doon wax ne dama dëkk ak ay saraxule ñii féete côté bi ñii féete côté bi mais ñoom l'islam li mu leen jaral nga xamante ni dañoo iltisaamu dañoo tënku ci l'islam ba nga xamante ni seeni njaboot sax ak ñeneen ñi des fois day am barrage day am frontière di nga gis ñoom ñu rusa def yenn affaires yi pour nga dégg fa sax ci kër yooyu noonu yenn njombe yi wala yenn mbir yi seen doom yeeg ñoom ñu koy def c'est très rare ñëpp ñuy concentré wu ci l'islam ba jàkka ji nga xamante ni ñun moom lañ fa amoon di fa jullee benn paa bi ma takkalool kër saraxule la moom moo ko tabax moom en personne moom moo ko tabax donte ñun suñu parents yi ñoom cotiser nañu ba tabax beneen jàkka ak yu demee noonu gis nga ko mais tamit ma wax ne ñoom boo demee Europe ay nit ñoo ma wax ne ma ñoom ñoo fa gën a bari ci jàkka yi te tamit la plupart ñoom ñooy financer jàkka yi naka noonu tamit Bakel ay Kidira dëkk yooyu noonu ñoom ñooy tabax école yi hôpital yi jàkka yi lépp gis nga ko di wane ne daal ñoom vraiment l'islam ñor na leen kon lii nii gàcce la bu rëy bu ñu gisee doomu saraxule buy saaga l'islam saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yu demee noonu ba benn saraxule moom moo ma ko wax keroog
muy dama sànq dama juumoon ne France mais mbokk mi ngi Espagne vidéo waa ji lañ ko joxoon boo xamante ne day saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak l'islam yu demee noonu mu am ci lu ko metti trop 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 mi ngi ko barakallahu fikum loolu laa doon bëgg a wax. macha allah ala kulli xaal kii moom man je mettrais ma main coupée que moom en fait li muy wax lii wala li muy def lii ah ay waajuram wala kenn àndu ci tu vois lii moom c'est la première fois may dégg ñi ne doomu saraxule mi ngi tuutal yonent bi sallallahu alayhi wasallam man lii man dafa ma def gaas quoi subhanallah non dafa ruslu li gàcceel mais encore une fois man moom wallahi dinaa ko ñaanal yàlla moom dinaa ko ñaanal yàlla njub déjà parce que maanaam nit aussi même bu nekkee dafa def njuumte ah mais nga ñaanal ko njub nga ñaanal ko yàlla jéggal ko moo ëpp solo quoi xam nga mais bu si delluwul nag bu si delluwul wallahi dinaa ko ñaanal yàlla ala ko waaw delluwul ginnaaw moom dinaa ko ñaanal yàlla ala ko waaw mais pour l'instant moom yàlla na ko yàlla jubal parce que dafa xamul rek wallahi ñi mën jaaxal la quoi subhanallah metti na trop vraiment jazakallahu xayran grand frère yàlla na yàlla sàmm waaw ko xam naa ñu jël yeneen mbokk su ko defee ñu yëkkati jotaay bi waaw incha allah parce que jotaay bi mi ngi bëgg a gudd waaw li ñu wax rek daanaka doy na Youssouf officiel Youssouf merci beaucoup man maa ngi jël gars yi mais nangu wute xaw ma mbokk yi dañoo tàppatewul xaw ma nu mu demee noonu mais tàppate leen pour su ko defee maa ngi leen di jël de ñu def demande ñëpp jël naa leen mais nanguwul tapote almasi tijjil ma nii tapote bismillah waaleykum salaam wa rahmatullah sëy booy pourtant jël naa la mais xaw ma lu xew jël naa ñi def demande ñëpp mais xaw ma lu xew mi ngoog daal sunna bi ma recherche wala ma partage woon nga partage ko ci WhatsApp ma dugg fa dëgg la lii ngay partage fii ci WhatsApp bi live dëgg la fi nga nekk moo bëri bruit say boy wax nga dëgg la yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwa jazakumullahu xayran bismillah
kooku live bi laa bëgg nga partagé ko ci WhatsApp bi man dinaa ko jël foofu. partage naa ko sa bi. partage naa ko sa WhatsApp dama ko. dinaa partagé bii la. kon mbokk yi xam naa est-ce que kon duñu yëkkati jotaay bi ba ci kanam ñu indi beneen thème ko xam naa mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje si kanam tuuti incha allah di war nañ fee ànd ak Abdallah même tey Oustaz Omar Diallo waroon na fi ñëw mais boobu 21h lay doon Oustaz Omar Diallo tey 21h ci thème bu am solo bi nga xamante ni tàmbali woon na ko fi muy tawxiid bi wéetal yàlla subhanahu wa taala kon mbokk yi ñu bañ ko fàtte 21h. Oustaz Omar Diallo kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah.